sëñ bi laaj bi sax xam naa mën naa bañ a ci la bokk sax ci waxtaan wi ci sëñ Touba kenn du ko tudd te tuddoo xam-xam dama mës a gis ci introduction boo defoon boo xam ne bëggoon naa loolu nga dellusiwaat ci ndax lu am solo la mooy tasawudu sixaar ci bunt bu njëkk bi rek ci du ci bunt bi sax ci kii boobu foofu nga xam ne dama gisoon ne bayit yu njëkk yooyu nga xam ne introduction téere bi la moo kun kaati man lan nga nu ci mën a dellusiwaatal ci téere boobu. waaw xam nga sëñ Saliou sëñ bi. diine la woote. waaw. boromam moo ko jox ndigal jaale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir mu yeesal diine yi mu ñëw woo nit ñi ci loola woote boobu nag xam-xam bu am njariñ moo ko lal ak jëf ju yiw ak teggin yu ñu gërëm gis nga sëriñ ci mën a jàngaleem boyalut xam-xam boyalut jëf boyalut ay teggin xam-xam mën naa baax mën naa bon am na ñoo xam ne xam-xam yi ñor ci la ñuy yàq guddeeg bëccëg jëfit ju baax am na jëf ju mel am na teggin it am na yoo xam ne yambare la waaye du teggin parce que mooy al ilmu naafi wala amalu saalih wala adabul mardi lu ci rek da ko tënk loolu ci la taxawal woote bi kon xam-xama ci jiitu ndax borom bi subhanahu wa taala deesu ko làmbatu sëñ Saliou bañ ko làmbatu moo tax mu yebal ab yonent ay yonent jox leen téere ba ci yonent sëñ ta fétal fastaqim kama umirta loolu la ñu waxoon yit yàlla Muhammad salaam ku ñëw loolu ñuy wax jaaral fi ñu la jaarloo loolu nag kon xam-xama ko lal moo tax sëriñ bi woote xam-xam la te it wax na ko ba tey ci mbindam kuunu maan fil ilmi raghibina loolu dinaa ko faral di wax lu bari sëñ Saliou nañ bàyyi xel sëriñ bi ak i waxam araf fu mu jëfandikoo wane rek moom luñ jublu la kuunu maan fil ilmi raghibina kuunu nekk leen maan yéen ñëpp xam nga daa fekk société bi am ñu baaxoo jàng ñu tudd ay doomi soxna ak ñeneen ñu tudd leneen wala góor ak i jigéen ay mag ak i ndaw mu ne kuunu maan yéen ñëpp laa wax génnewuma kenn bëgg leen xam-xam ndax nit lu mu bëgg du ko jox yitte xam-xam mi nga xam ne na ngeen ko bëgg ngir yàlla mi nga xam ne ci xam-xam lay taxawale diine mbaarum diine kennuy xam-xam moo koy téye loolu waral ci noonu nga wax muqaddima tasawudu sixaar loolu tàmbalee yéen ndaw ñi waaw bëgg naa nga dikkal ma ci baax sëñ ba bay yéen ndaw ñi waaw yaa ayyuha sibyaanu laa tashtaxilu an al huda seen soxla nay senn mooy jub loolu ma teg la dafa mel ne jëmuwaay yi ku am gone am ndaw di ko jaaral ci yoon sëriñ bi nee na yitte ji nay jenn na jub daay faral di wax ne sëriñ bi gone yi la woo waaye way juri gone lay waxal gone gu ndaw gi moom nekkut responsable ci boppam kon bu ne yéen ndaw ñi yéen ñi yilif ndaw ñi bàyyi leen xel na ngeen fexe ba gone gi yitteem nay jenn mooy na jub ndax boo jubee mooy li nga xam ne boo ko defee texe adduna ak alaxira li ci des ci wërsëgu adduna yàlla mi la bind ko noppi na ci doo fàtte jotoo ci nit it du ko lekk sa place dégg nga boo doon tëddi nawet dana ñëw njub nag yaa ko war a fàggu kon laa tashtaxilu anil huda bu leen am soxla ci leneen lu dul ak njub mu mel ne nag waaw ku bëgg a jub ngay def mu ne wastaxilu bil ilmi wa bil ulumi istaxilu boo bëggee jub da ngay xam li nga war a xam mu yóbbu la si nga mel ni nga war a mel di def li nga war a def su waa li yàlla ci lépp yàlla dana ko def da nga sëñ Saliou nit day fexe ba xam li mu war a xam loolu moo ko yóbbu ci mel ni mu war a mel su waa dana def li mu war a def te ku xam li mu war a xam mel ni mu war a mel def li mu war a def la yàlla ci moom tey ak ëllëg yàlla ko kàddu kon bil ulumi istaxilu waaw mu mel ne xam-xam it laaj nañ ko waaw xam-xam la wax nag tënk ko xam-xam yi kon yi am njëriñ yëpp dugg na ci waaw ku bëgg xam-xam lay def mooy di jàng di mokkal fastaxilu bil hifz wa tilaawa kon xam-xam it di su ko for du ay pexe da ngay xaw a dee Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim lu ne dañ na ko ngir xam-xam dégg nga fastaxilu bil hifz wa tilaawa waaye xam-xam it nag boo koy wut dafa am noo koy wutee am na fooy nekk di wut xam-xam lu dugg génnaat kon wajitani bu majaalis shaqawa mu ne moytu leen fi nga xam ne boo fa demee li nga wut ci xam-xam doo ko mën a dund kon mooy bi asaaliha li ñu tuddee environnement bu baax loolu mooy Tuubaa gi ñu nekk gis ba mu bëggee yar nit ñi bokk na ci yitteem ji gën a jiitu wutal leen bi asaaliha environnement bu baax bu set nga xam ne nekk fi rek doy nag baax gis nga Tuubaa boo fi nekkee dëkk fi rek toog ba ñu génn bu yàggee kenn mën tax nga baax lu newoon ci sikk day rek ndax lan lu baax ngay dégg moom ngay gis loolu mooy dugg sa xol
ndax borom bi daa waxoon ne suñu borom moo leen bind wallahu axrajakum min butuuni ummahatikum génne leen seen biir ndey laa taalamuuna shay'an waaye wa jaala lakum sama wala busaara wala fida moo leen jox ay nopp ngeen di dégg gis ay bët ngeen di gis ak xol yu jàpp kon doomu aadama ji li ko wër muy dégg di ko gis loolu mooy dugg ci xolam soo bëggee ni ki baax rek teg ko fu baax fii bon moo fi jafe waaye baax fii mën a lool ndax soo xëyee moom nga di moom a gis lu xoromu wala maa jàll suñu saali mel na mbokk dama ko mos a wax ku daan ñeengoo la ñeengoo xam nga ñeengoo ñëw Tuubaa yàgg fi jékki-jékki mënatu ko ma di ko laaj ne waaw saa yow daa mel ne da nga daan ñeengoo te léegi mënatu ko mu ne seen dëkk bi nga xam ne noddu yeeg yëkkati xasida yeeg yu bari yi moo fi mën a yooyu da mujj moom nee na mënatu ko parce que barab bi tur yàlla yu bari fi jëm kaw suba ngoon tax na ndax yooyu yi fi seytaane la te seytaan dafa ragal tur yàlla kon sëñ bi wax na ko ne na ngay fexe ba nekk ci bi asaliha wajtanibu majalisa shaqawa yemu ca kuy jàng bëgg a tegoo ci yoon da ngay am kilifa da ngay am kilifa walazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida kilifa nit mën dem ak boppam yonent yi ridwaan alayhim salaatu wasalaam ay njiit ay sëriñ lañ yu doon womma nit ñi yàlla wax leen li bëgg ñu wax ko jaam ñi biñ fi jógee waroom xam-xam yeeg nit ñu baax ñi wuutu leen kon nit de am kilifa waaye boo amul kilifa fital rek loolu sëñ Mbay Jaxate waxoon waaw ku wéeruwul yow ma bu ma wax te ñàkk kilifa mooy ñàkk wéeruwaay yonente bi Ibrahima mooy kilifaam royoon na ko de an ittabi millata Ibrahima xanifa kon royloon nañ ko wutal nañ ko ndax yoon wu ne ka la ci jiitu ku la njëkk a reer wan law reerin comme di ke royloon nañ ko dégg nga moo tax sëriñ bi it wax ne kon ndaw ñi nañ wuti kilifa waaye booyulul kilifa gi it waaw kilifa daa wax na mi mel man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida nga nekk abid nekk qaid ku tënku ci yoon wa di ci tënkee sëriñ bi ku moo def sëriñ yow da nga tënku saa bu ñu la fekkee ci barab la nga nekk mooy li nga war a nekk ku ànd ak it doo ko seetaan doo ko boyal mu def lu ko neex da nga koy naq ci li nga ne sëñ bi ne wut leen ko ngeen ànd ak moom ñi nga xam ne xëy na bi muy wax loolu fekk na ñu jaar feneen ba sori fa mu ne nag bu leen tes bu leen jàpp bu leen ñàkk yaakaar ndax ku dabaatal dabee am na koo xam ne bi ñuy wax loolu fekk na moom mu ne ci yeneen dund lu yàgg loo xam ne dund ko ci lu mel noonu ba tax mu bëgg a ñàkk yaakaar mu ne ko déedéet wamante daadaka alladi xat faata min allaha wa amara al awqaata bi tawbati nasuhi wal iqbaali ila al ilahi faasa bil kamali ku dabaatal dabee kon bu kenn naagu yërmande yàlla bari nga ay jaar-jaar dëpp weesoogut wala gis ay mag xëy gental yu nguuree ñu yoroon nag cëri adduna yëpp ñëw jébbalu ci sëriñ bi te bu doon taraangee adduna doyaloon nañ ko waaye ñooñu bañ dabaatale dabee nañ kon mu ngi fo sëñ Saalihu buntu boobu li muy gàtt-gàtt sëñ bi daxañ na ci loo xam ne buñ ko doon jàng dëgg-dëgg lu baree bari mën nañ ko cee jëli kon lu am solo bàyyi ko xel xam ne fi xam te bunt bi day introduction téere bi nga war a jàng ak waaw melo yi nga war a am ak yooyu lépp dugal na ko ci kon mu ngi mais wan ne la mel ni nit ñi duñ ko kii dese nañ koo jox ak xam ne sëñ bi buntu boobu pour waaw dëgg la waaye nag xam nga nit moom comme ñaare jàngalekat it daa war a am pédagogie boo xam ne ni yëpp doo koy bàyyiloo xel xale bi nga sëñ bi daa teel a woon nit ki waaw fii ci Sénégal tey xale yu bari boo leen laajee wala nga yel seen wajur sa gone gi loo ci bëgg dañ naal daa bëgg mu tekki d'accord dooy daaw nit daa war a tekki waaye boo ne ko luy tekki leneen la lay wax sëñ bi neen tekki mooy jub tekki mooy jub mooy li yàlla tax yàlla bind la ku dikk fekk la ci yaa ngi koy dégg mooy jub tekki mooy jub dégg nga ni yàlla bëgg nga mel ni boo ne melee tekki nga ndax li ma yor nii sëñ Saliou di microphone waaw liñ koy doy feeg mi ngi koy man waaw di am njëriñ ñu di ko denc fu set di ko làq waaye su ko noppee ma ñu sànni ci sën ba nit it noonu la kon yi des ci àdduna yëpp ñu koy wax loolu du tekki kon tekki mooy jub moo tax mu ne kon fii yittee noonu jub lii tax a jub nag mooy ñu jàngal la yar la teg la ci bi a saaliha wutal la kilifa koy roy macha allah loolu la bunt bi tënk mooy jub sëñ bi ñu nga résumé ko kunkaati man moom it dafa mel ni sorewun ay introduction waaw xam nga kunkaati man
moom sëñ bi da ko bindaloon wax nañ maam Ceerno Ibrahim ridwanullahi alayhim la ko bindaloon booba da ko doon yebal muy ginnaaw bu mu ko jàngale ba mu sori mu yebal ko ngir mu jàll feneen dénk ko ca sàkku xam-xam ak i tegginam am solo la mooy itam loolu étudiants yi jàng war nañ ko xam xam mel ne ñoo ko moom ok mi ngi noonu waaw tax mel ne yow dong bi jàng yaa mutaallim lay wax yow mii sàkku xam-xam kun kaati man li durri wal bu usa da nga nëbb ay lor da nga nëbb ak wàññi su ak jamono ju naqari maanaam na nga doon am muñkat la bëgg wax ku jàng di bëgg xam-xam na nga doon am muñkat boo ko defee da nga am li nga bëgg te it boo amee li nga bëgg da nga raw say morom ndax soo amee li nga bëgg mel ni nga wala mel ku meloon noonu yaa ko féeti kaw kon bul jàmbat bul bari looy jàmbat foo toll di jàmbat laa tuksir shakwa waaye na nga doon ku dëgër ku dëgër mooy koo xam ne boo xiifan ba mën a doxit du feeñ ci yow te in saali am na nit ñoo xam ne seenu jàmbare àgg na ci bu seen bët dee métti donc boo dee ñoom xam ne seen bët gi métti seen cër yëpp ay ànd di jàmbat foo laal mën la foofu day métti ndax sa bët ay métti day bëgg na nit ku dëgër mu te jallit mooy nit ku dëgër koo xam ne lu ne ci moom ci ay méttit it dana fexe ba moom du tee mu def li mu war a def bu jàngi jotee mu jàngi bu nafar jotee mu nafar du ko yàqal dara daal ba nit ñi bu ñu lay gis dañuy jàpp ne yow maanaam yaa gën a féex xataa yazunna naasu annaka mun'am yaa koy wax nag xam-xam yàlla lu ko jox am yambar dégg nga yambar bokk na ci ku ragalu xiif waaw nee na yàlla am muñkat la koy jox sabuur la waxut saabir de saabir mooy dara xew tey nga muñ waaye bu soo mënoo muñ sabuur mooy ku dëkki muñ ku mën a muñ lool ku bari lu muy muñ ku muy sabuur nee na xam-xam dee su ko am te nekkoo muñkat nee kon deel jàng te dëkk dina far te bañ nag fu ne ko dugg fa soo xiifee néeg bu ne nga defa na am daraame te na nga moytu mooy yàlla ci jigéen te moytu mooy yàlla yëpp rawatina mooy yàlla ci jigéen ndax mooy yàlla la goo xam ne yi gën a mat a moytu si ci la bokk jeexi ji daa mën a yàgg daa mën a des dafa mën a des ndax mooy yàlla la goo xam ne nit ki koy def da ngay mën a wax ne jamono yi ñu ko def moom daanaka gëm yàlla nekkatu fa ndax ñu ko dañuy beru nit mënee beru xalaatu yàlla yi ngay jaar état bi ngay jaar ba àgg ci mooy gi dëgg diggante bi sa xel di mut yàlla benn yoon war ngaa seet sa bopp loolu dénkaane bu am solo la boo xam ne képp kuy sàkku xam-xam war na ko def ci kanam saa bu xëyee jàng ko jël maanaa yi sol ko di dox dem